leer laa leen wax xam nga man nag suñu borom yàlla dogal na ne man lu ma leen mës a wax gis ngeen ko kenn musuma vaar te combat bu ma porté gagné naa ko. yaa loolu Pape. man dama koy rafetlu dama ni lu ma leen mës a wax teg ngeen ci seen bët. kenn musuma vaar ci kattanu yàlla dimbalee na ma ko te lu ma combat bu ma porté gagné naa ko. Répondu, l'avenir nous le dira. Macky Sall ma ne tant que saison des pluies jàllul Sénégal élection du fi am. loolu yow it foofu loolu maa la ko wax tant que saison des pluies jàllul élection du am Sénégal. non man weddi wala. xam nga li ma téye kaamil la du yaa ngi koy gisal sa bopp. maa ngi wax billahi wallahi tallahi jamono bii kenn gën a jekk ci doon président ku mooy Amadou Ba te buñ demee élection premier tour lay jàll. te képp ko am yóbbante buy dem pale jox ko Amadou Ba wax jii ma wax nag su fekkee suma bakkan képp laa ko teg yal na yàlla jël suma bakkan balaa ñetti fan. alquran dimanche si ngoon comme te dimanche dañ defal live man fi ma toll waxee li ma gëm te yàlla dogal ko ba noppi moo yàlla fal na Amadou Ba 5e président. la ilaha illallah oh loolu waa kër Amadou Ba kontaan nañ gars yi kër yi ba ana kër yi yéen waa kër Amadou yi kër yi waay yéen nag yéen daal rek. xam nga da fekk nit ku nekk boo àndee ak moom nam mel ngay mel ni muy doxalee ngay doxalee. gis nga Serigne ci topp Ousmane Sonko. seetloo benn affaire. simmi nañ seen garaam mbubb yi di sol cap di sol jean ak body parce que loolu moo ne seen xol loolu lañ gëm mosu ñu nekk Serigne. léegi yaakaar nañ. wallaahi Diomaye Faye la ñu simi seeni grand mbubu di préparer après ñu pàccoo réew mi moo tax léegi alquran. fan la ñit di jaar fii ba gagné premier tour man loolu laa gëm donc lu ko namoon naa nag tey ñu ne ma Khalifa Babacar Sall dina gagné premier tour wante fu démocratie Sénégal toll fu Sénégal yi toll ci yeewu ak ci gëm seen bopp ak. am lu ñu namm ci ëllëgu Sénégal gëmuma gisuma fan la nit mën a jaar ba gagné premier tour mooy suma xaar bu gàtt. ne mën na wax tey ni Amadou Ba futur président. ci altine tey jii ci guddi gii ne moom daal li mu lay wax nii li tax mu wax la ko xam na la bu yàgg. mooy dernier seet bi may seetaat waaye fi mu toll nii Amadou Ba laa gis ci kaw Amadou Ba ay mbiram moo gën a yëkkati ko Amadou Ba moo gën a taxaw position bu baax mbooloo mu bëri laa gis ci seet bi ñu jox ko bopp Amadou Ba fi may wax ak yow ni ay mbiram tafa tàkk ba pare. loo bëgg a xam. dañu bëgg a xam diggante Amadou Ba ak Diomaye Faye. kan mooy gagné. lan laa waxoon premier tour. 18h 19h dimanche. billahi wallahi tallahi si kattan suñu borom Amadou Ba dina zibile. leer na. mais sëñ Talla li nga wax ni fan nga ko teg. la ñu bëgg a xam. xam nga. Amadou xamul gàllaaj bu nit da takk ci ndigga Amadou gàllaaj ak lii la xam. mën naa laa wàññeel juróom-ñeent fukki góor 99 mag. ñoo xam ne mag mu ne fi mu dëkk ak fa meneen ma dëkk bokkuñu te kenn ku ne Amadou nga téel kurus te mën naa laa jàpp loxo par loxo ba génne la 90 mag ay paa yoo xam ne seen tànk mo su dugg fii ci Ndakaaru mën naa la koo génneel te ñoom ñëpp ci Amadou lañ ne mën naa la koo génneel alay dégg na ma nit ñi gis may toog di wéeru rek mu yore réew mi te di war koo jiite ci kàttanu yàlla incha allah rabbi mooy Amadou Ba. sëñ bi vaar am na de vaar. non ma ragal ma waar ndax defe naa moom ay sel sëriñ boo xam te ne lu ma mos a wax lu ne am na te yàlla tebeeku dara te xam-xam boobu ñu sukkandiku doon wax ba léegi ma ngay ñun li may waxuma ko ngir mere Diomaye wala mere Idriss Seck wala ngir faral Amadou Ba dama koy wax ngir xam-xam ak nit ñi nga xam te ñoo ngi ma bàyyi xel te dama topp. élection yi ñu jëm incha allah rabbi muy le 24 février bi mars ci kàttanu yàlla ci koor laa nekk Amadou Ba laa leen wax dana gagné élection yi ci gañe boo xam si ni lu coow li bari wax jee bari waaye Amadou mooy gagné loolu maa leen ko. deuxième tour ku koy xaaral beneen élection mais du bii premier tour Amadou Ba jël ko. élection yi bu ñu jour élection yi 5 heures. Kaamil alxuraan la tee. te nag laa lay wax kii nekk président Sénégal
bu fekkente ne nag élection yi suba ak jàmm dina am ci dimanche ji. waaw incha allahu rabbi Amadou Ba mooy gañe. mooy jël réew mi waaw. Amadou Ba mooy gañe billaahi wallaahi mooy gañe barki Seyduna Muhammad bi Amadou Ba bu gañoon jëlal xar mu jigéen solal ay cité dala ma rosa ak make-up takk ma naan soxna Pawlish gi ne le mais Amadou Ba mooy gañe. bu ñu demee deuxième tour incha allah danañu gën a dajewaat xool kan moo gën ci programme yi ñu am ak kan moo gën ci Sénégal jërëjëf. dama ne Amadou Ba du moom mooy daagu biir palais bi déedéet do asafurlah Bassirou Diomaye Faye. gars yi dañu coob seen moonin dem toogee feneen waaw lu ma si jaaxal tamit doole bu Khalifa Sall bi amoon wàññeeku na de Khalifa Sall borom Ndakaaru si anciens yi leen bokk si anciens yi lañu bokk nee naa leen fi ñu jëm soxlatunu benn ancien la gars yi soxlatul billahi Evis ancien lañu soxlatul ancien Khalifa Sall borom Ndakaaru borom man de yaakaaroon naa ni tendance bi moom Khalifa Sall dina nekk waay foofu ngeen fàtte sama doomu nday Idrissa Seck borom Thiès nee naa leen deret bu bees bi la gars yi soxla ñoom it ay ancien gloire lañu. ci suñu position en tant que parti d'opposition et aussi le président Amadou Ba en tant que chef de l'opposition du Sénégal taxaw continuer xeex projet boo xam ne yàgg nañ ko gëm waaw jërëjëf. waaw nee nga am nga conviction que ni di nga dem deuxième tour loolu mooy scénario optimiste bi mais aussi mën nañ teg de côté un scénario plus ou moins pessimiste au cas où demoo deuxième tour je ne l'envisage pas. au cas où demoo deuxième tour est-ce qu'il est envisageable je ne vous le souhaite pas mais bu amoon est-ce que tey mën nañu envisager dem jàppale ku mel ni Amadou Ba par exemple yàlla tere dama ni lamiñ balaa la. waaw mais ñu dañoo nekk di analyser. waaw mais man nag boobu dama scénario yëpp ñu teg sur la table. waaw yéen su la nee. waaw mais justement boo danga bàyyi ma liberté boobu. mais dama la ko tere bi nga waxee dama ni yàlla tere. c'est tout moi je l'envisage pas je raisonne même pas dans ce sens-là c'est-à-dire. yaa ngi doon si politique am nga expérience quand même. waaw am nga ni politique scénario yëpp ngay teg sur la balance. déedéet bi ma teg mooy bii parce que li ma liggéey li ma gis li ma dund li ma sentir lii la ma jox. kenn di nga dem deuxième tour. kay ma wax la gis nga fii mooy nit mooy xeex. le jour où tu douteras de toi là bay ba nga dem toog. donc envisagé woo benn yoon deuxième tour am ci réew mi te Khalifa Sall du ñu bokk. incha allah ci ndimbalu yàlla kattanam ak kóolute askan wi. de la même manière envisagé woo benn yoon que dimanche ñu ne élection yi jeex na diw gagné na mënta nekk wax nga ko sax. non mënul ne yooyu mënul ne kooku moom xanaa ku ko luxus. te soo ko luxusee bii paa bële yomboon na mais bii du yomb de. mais yow bii ku ñu bëgg taxay noonu. benn sondage Sénégal configuration politique fii bu Pastef am plus de 35%. amul ça n'existe pas. Bassirou Diomaye Faye Déthié Fall Idrissa Seck yaa ngi dégg candidat pire bi ay Lamine damaa gis ñuy partager 100% yi. 40% 35% yi ci des ñuy séddee ko ay waay Lamine élection yi dem deuxième tour allah xoolal Lamine allah quoi ay Lamine. boo xoolee nag ca beneen compétition bi amaat dama cee gis ñu bëri di dindiwaat fañ ne woon di dawaat feneen. ca deuxième tour ba ay Lamine. élection yu bëri deret. la ilaha illa xëccoo waaw métti. xaalis bi ñu ciy wax maître defe naa dinañ jël disposition yëpp pour que huissier bi bu affaire yi génnee rek ñu saisir këram xaalis bi dañuy laaj ñu yokk ko 29 milliards lañ laaj dem dañuy laaj ñu yokk ko benn dërëm du dugg ci sama njaboot benn dërëm du dugg ci ku ma wax ku yàlla wax ni que dama ko war a dimbali benn dërëm du ci dugg xaalis bi lépp lu ci ñëw dañ ko xaaj ñaari pàcc lii ca ndongo daara ya lii ci victime yi nga xam ne Ousmane Sonko. tey nag bésu wax la dañuy wax après na dootuñu waxaat dañuy jëf parce que duñu am temps parce que mon futur président là du am temps duñu am temps daal moom nee nañ ñun bu ñu am temps ñu liggéey
pale bi dama la fiy fekk Papulo incha allah dama lay fekk pale man Aby Ndour dama lay fekk pale bu soobee yàlla musuma def live donc musuma ko def ba ma dee Aby Ndour ba tey mbaa yëg nga ne commencé naa samay live Amadou itinéraire na mi laa leen di tegal en direct live and direct amatuma benn temps dama bëgg job ak Amadou damay job ak Amadou na Amadou am ndam rek man am naa ndam dama ànd ak sama. Voilà, c'est ça, la sœur du futur, c'est moi. waxoon naa leen ko. dina leen dóor ba ngeen xam yow rek. La situation est très critique. Bon, l'homme qui a le courage, l'homme qui a le charisme et l'homme qui a l'expérience de diriger notre cher pays, le Sénégal, chez Mouché Amadou Ba. Bon, moi-même, je déclare le 5e président de la République du Sénégal, mes chers compatriotes sénégalais et sénégalaises, sera Mouché Amadou Ba, qui sera le leader le 24 février 2024. Inch'Allah, je vous salue, mes chers patriotes. Merci beaucoup. yëngu bii nii yëpp parce que buggul ci biir ex-Pastef à part moom bu bokkul buggul beneen candidature moom mooy kilifa ex-Pastef su munul bokk day rey bépp candidature ak bépp ambition bu ku mun a am ambition biir ex-Pastef da lay éliminer moom buggul bokk te keneen du bokk coow li yëpp c'est ça man nag affaire de divertissement yooyu mu ñu divertir noonu bokkuma ci Ousou Bébé dafa boppam rek gëmul kenn bëggul kenn boppam rek voilà lii mooy wax ji kon nag gars yi. salaamaaleykum gars yi salaamaaleykum yéen ñiy topp résultat Adama Boss Dey Negri nan dem ak yéen Arabie Saoudi Jadda bureau 2 Amadou Ba am na fa 155 voix Diomaye 28 bureau de vote bu Pemba Amadou Ba toj na seen lëfal ndey Amadou Ba am na 48 voix Diomaye 4 Khalifa Sall 1 Thierno Alassane Sall 1 un bulletin nul Zambie Amadou Ba am na fa 203 voix Diomaye 30 léegi nag ki nga xamante si nii moom mooy Afrique du Sud et mu Zambie Amadou Ba 75 voix Diomaye 8 résultat final Finlande Amadou Ba 44 Diomaye daan néew ba mënu ma koo wax Italie bureau de vote 3 Milan Amadou Ba 79 voix Diomaye 23 voix ñi si ne duma leen tudd Angleterre Diomaye 5 la fa am Amadou Ba 430 Amadou Ba gagné na Mozambique 75 sur 8 pour Diomaye Zambie gis ngeen ko 203 barke laa ilaha illallah man Diomaye du nekk sama président barke alxuraanu kitab barke suuratul yaasin barke maam Cheikh Amadou Baba ak maam Serap Fall kii bu gañee gañewut te man du mas a doon sans président te ñii mooy seen opposant bu gën a tànge la ñii du ma leen may tus. Boubacar Camara 0 Cheikh Tidiane Dieye 0 Déthié Fall 2 Daouda Ndiaye 0 Habib Sy 0 Khalifa Ababacar Sall 0 Anta Babacar Ngam 0 Amadou Ba 24 Rose Wardini 0 Idrissa Seck 0 Aliou Mamadou Dia 0 Serigne Mboup 0 Pape Djibril Fall 0 Mamadou Lamine Diallo 1 Mohamed Boun Abdallah Dionne 0 El Hadji Malick Gakou 0 Aly Ngouille Ndiaye 0 El Hadji Mamadou Diawa 1 Bassirou Diomaye Diakhar Faye 364 Thierno Alassane Sall 0. li gën a yéeme ci mbir mi mooy équipe bee moo leen duma remplaçant moo leen duma. bàcc mu leer naññ mënut a ñàkk loolu. man de fi mu toll nii fan laa war a tàmbalee instant bii dama ko xamul fan laa war a commencé dama wala laa war a wax bàyyi mu nuyu leen rek ba pare asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di jaare bu baax a baax a baax a baax
di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Moustapha Mbacké di seetu Serigne Abdou Lahad Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor ku ci am jafe-jafe da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacké numéro téléphone am moo nekk noonu ci suuf ne day ñaan tamit day li si xaat jël leen numéro sëñ Moustapha moo nekk noonu fi mu toll nii man fan laa war a commencer laa xamul parce que cas bi dafa critique cas bi critique na instant bi bu njëkkoon da ngeen ma doon gis mooy def ay var yoo xam ne dama ko doon détaillé mais instant bi mënatuma def var en détail il faut que ma def en gros parce que vidéo yi yëpp dama ko dencoon toog di xaar rek di muñ rek xamoon naa ne incha allah bis bi day egsi te bis bi egsi na léegi nag lu waay waxoon na ca delluwaat waxkat yi ci réew mi kaay leen bandi baa ngi nii actuellement nii man maay bandi bi parce que nag gars yu bari dañuy muslu ci man am na benn waay boo xam ne wax na ma ko woo na ma téléphone nee na moom day muslu ci man bu baax ma ne ko bul def lu ñu lay vaaree rek man moom boo defee lu jar va dama lay vaar jëru ngay muslu ci man muslul ci seytaane man du ma seytaane en tout cas fi mu toll nii man fan laa war a commencer laa xamul mais kenn dinaa taxaw ci moom mooy Pape Ndiaye ay waay Pape Ndiaye na nga rangé woon ci côté askan bi mënoon nga faa des rek man dama mënul comprendre nit naka ngay fekkee nguur guy daanu nga dem di ci langaamitu quoi Pape Ndiaye léegi nag yaa ne woon élection du fi am fii ak xawma noo ko waxee noonu sax léegi bëgg naa nag saa yooyu génnaat ci sa émission boobu noonu bi ngay def ak Pape Moussa nga wax ñu léegi te yaa ne woon kenn musula vaar ndax loo wax rek mooy loolu tey nag man maay ki lay vaar nag ba mu saf sap bi nga seetaan vidéo bi man li ma leen di wax rek gars yi ma fi vaar yëpp ñu ngi seetaan vidéo yi léegi nag boo paree nga wax ma léegi nag instant yi lii vaar la wala du vaar bu fekkee sama vaar bii jàpp nga ne vaar naa la génnal nga nangu comme ni Amadou Ba nangoo démb ne Diomaye président maa ngi naan Diomaye sax monsieur le président son excellence président Bassirou Diomaye Faye ni Amadou Ba nangoo ne président Bassirou Diomaye Faye gagné na ko yow tamit génn nangu ne vaar naa la rek sa prochaine émission moom may lay xaar nga nangu ne vaar naa la parce que yaa waxoon te la nga waxoon amul ñeneen ñi ci topp ma xalaat da ngeen a bari nag da ngeen a bari man fu mu toll nii del mais askanu Sénégal yóbbante nañ ma ci son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye président Diomaye askanu Sénégal yóbbante nañ ma si yow nee nañu ñoom de dañoo nekkoon ci ay jafe-jafe yu tar ay guddi yu lëndëm léegi nag am projet boo xam ne Pastef les patriotes dañoo ñëw proposé ñu ko ñun askanu Sénégal ñu gis ci suñu bopp lool reyante nañu xeex nañu def nañ lépp lu ñu mën ngir projet bi egsi fii yaakaar bu rëy bi nga xam ne moom la askanu Sénégal am ci projet bi ba mu jaral leen loolu yëpp askan boobu nee nañ nga lawaay bu leen rusloo te gëm naa ne man doo leen rusloo nañu am confiance bu raw ba ñu amoon te di leen wax yéen patriotes yi ne leen combat day doog a commencé loolu gars yi naan le combat continue mais combat bi day doog a commencé parce que nag ñun ñoo doon wax jox leen ñu jox nañ ñu léegi nag dañoo war a taxaw def luy won ne lañ doon laaj mën nañ ko yor te lañ doon dige mën nañu ko fii Sénégal la lépp lu fi waaye mos a wax muy vidéo gars yi enregistré nañ ko denc ko loo fi waxoon ne dañ ko def rek boo ko deful dañ lay vaar kon nag ñoo doon laaj jox nañ ñu ngi ñaan président Bassirou Diomaye Faye yàlla na yéen bi woyof ci kawam ba mu mottali yéeneem ndax nag yàlla dimbali nañu am nañ chance bu doy ni président Bassirou Diomaye Faye bu ko yàlla kartal na lee ba mëbët yi nga xam ne moom lañ amoon ci réew mi mu tàmbali ko di ko doxal tey bu nguuram jeexee mën naa amaat deuxième mandat sax bu boobaa président Ousmane Sonko mën naa ñëwaat amaat yeneen ñaari mandat bu boobaa nguur gi mën naa def 20 ans si loxo patriote yi nga xamante ne nii dañoo bëgg defar réew mi te defarin mu baax woowu noonu nga xam ne moom lañ dig askan bi
lii ñu doon dig askan bi am nañ temps bu bari pour def ko niñ ko bëggee l'essentiel mooy comme yàlla jox nañu ko nañu dox jëm ca yàlla bu yaakaar tas yàlla nañu seytaana seexlu te président Bassirou Diomaye Faye yàlla dooleel ko kàttanal ko ba lépp lu muy mébét ci askanu Sénégal yàlla mottalil ko ndax nag askan bi mérito nañ président bu mel ne président Bassirou Diomaye Faye ndax Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko man mii benn laa ci exemple yooyu noonu keneen ak keneen noonu am na ñoo xam ne seen cër lañ ñàkk am na ñoo xam ne seen liggéey lañ ñàkk am na ñoo xam ne seen bakkan lañ ñàkk man projet bi ñàkk naa ci ay millions te loolu yaakaar naa ne am na ñoo xam ne duñ ko xam am na ay entreprise yu nekk fii ku ne xam ne réew mi ni mu doon doxee boo faree ci état bi yenn entreprise yi dañ lay ñeme mais bu fekkee da nga far ak Ousmane Sonko yenn sociétés yi dañ lay daw da ngay gis koo xam ne dafay ñëw war a liggéey ak yow si affaire publicité man la proposer ay millions mais daf lay tegal ay conditions yoo xam ne da ngay xam ne lii boo ko toppee projet bi dootoo ko défendre te ñun Sénégal képp ñu ñor dañuy préférer ñàkk ay millions ndax Sénégal loolu nag defuñu ko woon pour dara mais dañoo gëm ne suñu réew ñun dañoo war a bokk si ñu koy defar keneen ak keneen ñàkk na lu nekk ndax projet bi nag liñ ci bëggoon mooy mu egg au pouvoir projet bi egg na fi li si des mooy askanu Sénégal bi yëpp nañ taxaw takku jàppale président bi ñu taxaw liggéey Sénégal ndax instant bi looloo fi des yàlla na jàmm yàgg ci Sénégal ku mer nag kalaameel yàlla ndax yàlla mooy dogal te yàlla li mu dogal nii mooy président Bassirou Diomaye Faye mooy le président de tous les Sénégalais ku mu neex mooy seen président ku mu naqari mooy seen président kon nag gëm leen nangu leen dogal te ngeen nangu la yàlla dogal ànd ak président Diomaye Faye ñu liggéey Sénégal ak président Ousmane Sonko Seydina Ousmane yàlla na nga gudd fan président Ousmane Sonko yàlla na nga fi yàgg te wér président Ousmane Sonko yàlla na la yàlla fay sa xol ci lu rëy li nga defal Sénégal président Ousmane Sonko budul woon ak yow dañuy dee ci buumu jaam président Ousmane Sonko lépp luñ fi taxaw di ko wax ginnaaw yàlla yow la président Ousmane Sonko suñu bëgg Sénégal bu fësee yow la président Ousmane Sonko bu ñuy ray suñu bopp ci ngir Sénégal bu jub ngir Sénégal bu am naataange yow la président Ousmane Sonko bu ñu amee fitu jàkkaarloog lu toll ne président de la République di ko wax suñu dëgg yow la président Ousmane Sonko bu ñu xamee pétrole yow la président Ousmane Sonko bu ñu xamee gaz yow la man de lenn moom dinaa leen ko wax man président Ousmane Sonko ni mu deewee ci sama biir xol bi mënuma ko expliquer kenn man ku ma waxoon un jour viendra dinaa mës a bëgg sama moroomu góor comme bëgg bi ma bëgg Ousmane Sonko man la déedéet man Ousmane Sonko dafa dee sama biir yaram bi boo leen bëggee dégg dëgg Ousmane Sonko sama deret man Ousmane Sonko mooy daw sama deret bi pour muy leer Ousmane Sonko dama jeex si moom tàkk askanu Sénégal amee nañ lañ jukkal ndaxte bu la neexoon nga ne yow la bu dul yow du doon keneen mais jàpp nga ne Sonkoy Diomaye te Diomaye mooy Sonko te incha allahu rabbi Bassirou Diomaye Faye dina prouver luy wane ne Sonkoy Diomaye te Diomaye mooy Sonko yàlla ñu yàlla musal ci cat dooleel la kàttanal la ba nga réussir mission bi le combat continue. moo tax yàlla bi mu naan ahasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala ya'lamanna allahu alladina sadaqu wa la ya'lamanna alkaadibin. Est-ce que les gens pensent qu'on les laissera dire « Nous croyons » sans les éprouver? Certes, nous avons éprouvé ceux qui ont vécu avant eux. Ainsi, Allah connaît ceux qui disent la vérité et ceux qui mentent. yàlla dafa ne du ma leen seetaan rek ngeen di fëgg dënn naan gëm nañu te du ma leen natt du ma testé ba xam ndax yéen gëm-gëm mi ngi ci yéen noonu ma ko defe woon ñi leen jiitu nga xam dama doon nattu ba xam kan mooy wax dëgg ak kan mooy wax safaan nattu googu nag buñ ko jàpp rek ci wàllu imaan pas-pas ci diine
mais yéen ñi ma bokkal projet bi yàlla ak ñuy nattu ba xam ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg ndax li ñuy woote ci projet bi dëgg la ci ñun wala du dëgg. lu wér waaye lu wér ba mel ni fas gi nag laa gis ko fas gi nag kenn ku nekk xam na Cheikh Sidil Muxtaar muy maam ci Cheikh Abdoul Aziz borom kër ngaan nag ki nga xam ne nag moo doon juróom-ñaari xalifa Serigne Touba baatin ba wër ko lool waaye nag mu donn ko ci maamam Cheikh Mouhamadou Lamine Serigne Abdoul Aziz mii donn fas gi ci maamam Cheikh Sidil Muxtaar Serigne bi may dégg ñu naan fas gi ku ko takk maanaam tan gaañ nag nee na tungalu di teew gaañ dina taal mbàkke yaaram yaa ngi nii gaañaa ngi ñi ngi lay seetaan waaye fas gi daal man daa am ku ko jële woon ci man ni ma fasu Serigne Abdoul Aziz ma ni kon dinaa seet Cheikh Abdoul Aziz kon mbàkke yaaram fas gi lan moo waral fas gi sëñ Lamine fas gi dama bind ak xasida ndax sax màggalu Mbàkke Kajoor rek damay bind téere yóbbul ko sëñ bi ba mu ko bindee yóbbul ko sëñ bi fekk amoon na genn góor goo xam ne ma nga woon Kajoor ñëwoon ci sëñ bi di ko jàmbat ab tawatam te xam nga buñ ne sëñ Sidi Muxtaar dañ naan sëñ Baara te ñoom ay cheikhul murabbi lañ dañoo yilif mboolem jàngoro mboolem docteur dañuy docteur mbindeef yi ndax kuy jébbalu sëriñ da nga naan jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira kon yittee àdduna dafa jiitu waaye fas la goo xam ne ndax wàllu fas dafa doon gàllaaj goo xam ne doo dem ba fekk ko ci benn téere comme ma ne la biirun baarun sasa saxit mujjub waxaaf janna fa min mux sin xam nga xeet loolu ma la wax ay jat la te jat du loo xam ne téere doo xool benn téere ba gis ko waaye fas ngi goo xam ne mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan waaw néew kattan men waaw jafe-jafe néew kattan ndax fas dafa doon gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme la ndax boo ko takkee moom fas gi moom bu xasee ba tegu sa yaram moom gàllaaj gi moom jàpp na moo gàllaaj yu tul ak xeeti gàllaaj yu mel noonu yam waaye daal waxtu woo ko takkee mboolem jafe-jafe moo xam sa awra dafay dellu ndax suñu dafa wax ne danga nan ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba moo xam ne sa awra dafay dellu mbaa da ngay sëy di gaaw di yegg waxtu woo ko takkee bu soobee yàlla moom da nga sëy ba sëy lu faw xasa njort waaw moom masalan dal boo doon sëy 20 minutes waxtu woo ko takkee da nga sëy lu ko ëpp waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz